أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعلى إلى jëf jël mbokkum taalibe di seeni bu donga di Abdou Lahad Ndiaye moo leen di nuyu leen siyaara baax baax te di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala dafa leen jàmm dafa leen wér laq leen fa yàq eggu teel leen boppam jàpp leen boppam te muy dëgg te jàpp suñu borom jàppale boppam mu gën a wóor Cheikh Ibrahima la ko waxoon sëñ mu jaw paxa koo xamul foo ko jàpp bàyyi góor te jafe waaye nag góor liggéeyal ko jaamu ko di ko xeñtu di ko jege ba jege ko mu téel boppam loolu nag kon ñu ngi leen ñaanal baax su moom def leen tawfeex te teel ñu boppam te mu dëgg waaw ko baax léegi nañ déggante waaw bisimilah waaw te ñaan suñu borom defal leen tawfeex defal leen jàmm te jéggul nag guddee gi xaw na am ay gan rek xat lool maa ko waral waaye nag ñu ngi ko jéggalu di ko tubal sëñ Xaadim ñi nga xam ni saa su ne rek mu koy soññee te soññee gi dam ci jublu mooy bëgg noo dimbali ngir ñun ñoo waroon di soññee ngir def ko kon nag ñu ngi rafet njort tey bi bu baax ci jataayu daara ji ak doxini tey jii nag nu indi woon leeral yu ndaw te mën a tënk lu bari ci diggante kilifa diine ak ab buur nan lañ war a dundee waaye nag ngir nu mën a ci waxtaan wi dëgg-dëgg fokk nu am ku ñu sukkandiku ci ay mbiram ak ay waxem ak aw doxinam fokk nu am ci ku ñu repéré wu koo xam ne ci la ni xool ndax kat jamono ji moom képp ku mën a doon sooy joxe exemple waaye nga wut ku taxaw ku présenté wu daal di kii la te ñun am nan loolu nan la seexu murabbi war a jëfandikoo nitu àddina ba xam dafa war a bàyyi nitu àddina ma dagg ko wàcc wala dafa mën a war a nekk ak moom te du yàq ak taalibeem wala du yàq ak diineem dañuy indi Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam diggante ak Lat Joor te seeni jamono ak seenub ànd sëriñ bi lan moo ko boole woon ak Lat Joor bi ñu fàttali ne sëriñ bi ak Lat Joor mas nañu am aw dig ba Lat Joor xalaata dal ci kawam ba xalaat ci ñaari yoon yoo xam ne yëpp rek diisoo la ci benn bi xaali ba jeex la ci diisool benn bi ay jegeel ñu ko jege loolu la ci diisoo lan moo waral loolu sëriñ bi dafa ñëw fekk waajuram doonoon xaritu Lat Joor xarit gi nga xam nag ci àddina laay wax mi xaritu sayr mooy nit ki nga xam ko yenn saa nga di ko attee yenn saa nga atteel yenn saa nga di ko yee ci diineem sëriñ bi nekk ci loolu di ko dund ba suñu borom dogal waajuram jóge fi ngir ñu tënk jotaay bi xam naa ni na war a yaatu dëgg du ko yaatu waaye dañ koy tënk rek ngir tamit waxoon na moom la ñu war a waxtaane keroog temps bi rëcc ñu tey jii moo ñu tënkaat ba mu rëccaat ñu sëriñ bi moog Lat Joor jafe-jafe yi njëkk am mooy bi rakki Lat Joor jébbaloo di Ibrahima Koddu Jóob bi mu jébbaloo ci sëriñ bi ci loolu mel ni ay kër commencé am ci diggante xolub Lat Joor ak sëriñ bi di ko jaaxleel rek la ko waral nag Ibrahima Koddu Jóob bu ñu fàttali ne xare Samba Sadio dafa donnoo woon alal ju bari ndax dafa bokkoon ci ñi gënoon a jege Lat Joor ci xalaat ak xam-xam ak di ko digal di ko conseillé ci biir xare boobu bu ñu fàttali ne da caa donnoo woon lu bari ci ak jur ak ay jaam bu ñu tojee xare ba la ko waral lépp mën naa jël temps bi te du bari solo waaye lépp solo rek mooy sëriñ bi moog Lat Joor seeni jafe-jafe fu mu commencé
Samba Sadio dëkk la bu nekk ci boor yi Jolof sëriwu ko loolu seen borom dogal mu am ay jafe-jafe ba Lat Joor dal ci kawam dal ci seen kaw te ñu doon ay julli di wér nag ndax Sëñ Tuubaa moo xamaloon ci aw lam yéen ñooñu ay julli lañ woon kon ñooñu ay julli lañ woon kon sëriñ bi ci boppam moo xamaloon ne Ahmadu Seexu ab julli lañ woon ab julli la woon waaye Ibrahima Kodu Jóob bi mu jébbaloo ci sëriñ bi mboolem loo xam ne suñu borom dafa dogal da koo ame woon ca xare boobu di Samba Sadio dañu rey Ahmadu Seexu Sëriñ Tuubaa dañ ko wax la fay ay jaam na leen yeewu bàyyi leen dem xam ndax du ñu ay jaam la nga fa doonoon ci alal na nga ko bàyyi dem bi loolu amee suñu borom dogal Ibrahima Kodu Jóob jëfe loola bi mu ko jëfee Lat Joor yëg ko daal ci diisoo ak xalima ak ñenn ci jegelaale ñu ko jege woon da ko kii daal la ñu gis daal mooy dafa firi li borom xam-xam bi tëral mooy lu mel ne xaalima jaxte li mu tëral Lat Joor daa Sëñ Tuubaa daa ñëw ngir firi ko ngir li tax daal mu ñaawal ne mboolem ko loo fa waaye doon noonu na nga ko bàyyi ci ki jébbalu ci moom kon ñun daal la ñu waxoon weddi na ko daal Lat Joor diisoo ci ak borom xam-xam yi mu nekkal diisoo ci xaalima ñu daal balaa dara xew daal nañ woo Ibrahima Kodu Jóob ba mu ñëw ñu laaj ko daal lii nu mu ko mënee ñu daal fexe ba woolu ko mu ñëw Lat Joor toog xaalima toog ñenn ci njaboot gi toog Lat Joor posé question bi laaj ko ndax yow daal dañoo gis ne da ngaa lekk ci ndab li ba mu neex la nga jóg xëpp ci suuf yemoo ci jóg rek nag waaye da nga caa jëbbal ci tibb suuf defal ñu ci mun leen demewul noonu jubluwuma ci xëpp suuf ci li ngeen di lekk jubluwuma ci waaye kàddu seen borom moo ma woo ma ne bëri du ko wuy ji suuf si nekkoon sama kaw yére yi war na ci biir bool bi waaye jublu ma ko ci kon nag lan ma cay mën a jàngee wax ju gàtt la te ëmb lu bari mooy jubluwuma jóg xëpp suuf ci li ngeen lekk waaye suñu borom moo ma jubbantil boppam suuf sa takkoon sa yére nag moo dugg ci lekk ngeen jàpp maa ko jublu jublu ma ko ci la ma jublu moom mooy wuy ji loolu laa ci jublu bi loolu amee noonu it ñu ne ko kon baax na ginnaaw bi mu demee Lat Joor diisoo ci ak xaalima daan ne ko daal fokk nu bind leetar woolu sëñ bi daal ñuy bind ay leetar ak sëriñ bi ngir sëñ buy si sëñ bi di gàntal bu ndaw dikkee mu bind tontu ko bu ndaw dikkee mu dikk tontu ko bu ndaw ñëwee mu dikk tontu ko waaye ba tey demu wuy ji foofu dama fay taxaw tuuti indi fi benn leeral bu gàtt ci ab buur ku mel ku toll ne Sëñ Tuubaa ku toll ne Lat Joor ci jamono jooja ne sëñ bi jëflante ak moom ci diine ci xam-xam waaye ci teggin ba dara yàqu ñun Sénégal ñun jamono ji ñu toll loo sa baay baax ak loo baax ak loo wattu alxuraan loo jub message su Abdoulaye Macky Sall boo ko jotee ñu la wuy sa Macky Sall doo am jàmm yow fekk wujji woo ko ginnaaw boo ko wujjee rek koo dajeel boo ko nuyoo la nga li ko wax moom mooy président moom woolu woon kat ma wujji woon ko ba toog say taali bi la nga leen wax mooy dama fan damaa dem ci président xam ne dem nañ ba kon buur addina moom di ñun ci ñun pouvoir boo xam ne képp ku gisee ak moom rek da nga koy jógee jàpp ne say lépp jàkk na waaye ñu xoolal Sëñ Tuubaa ak ñii fi ñu wutee ak gis-gis lettre yi bàggati na ay yoon ci sëriñ bi gàntal loola kon wax na ne lettre yooyu daan jóge ci sëriñ bi daan dem ci Lat Joor murit boo xam dafa bokkoon ci waa Kajoor ci waa Jolof ñoo xam jébbalu bu ñuy wax sëñ Adama Sall murit bi naan Adama Sall wax na lettre yu baree bari yu daan jóge ci sëriñ bi di dem ci Lat Joor moo ko daan yóbbu
am na lettre boo xam ne bi mu egsee na dañoo mel ni dañoo soññ sëñ bi ci ak ñëw waaye fekk na boobu ñoom ñu diisoo seen biir fekk na ñoom seen biir ñu diisoo Lat Joor diisoo ak xaalima daal daal kii daal fokk ma dal ci kawam foofu boo demee sëñ Modou Lamine ak sëriñ Basiiru wuti nañ fi tuuti ay wax foofu ci nettali bi ndax sëñ Mouhamadou Lamine dafa wax ne bi Lat Joor jógee ne day dal ci kaw sëriñ bi xaalima moo ne ko déet defal ndànk kii soo dalee ci moom gañe ko du am ci yow benn rendement te bu la gañee nga saxoo gàcce ba faw dootu ci jóg kon te nga ko bàyyi sëriñ Basiiru wax ne dag yoo xam ne dag yi newoon ci moom te jege ko ñoo xamal loolu ne ko daal jékki-jékki dal ci kawam du xalaat ndax mën ngaa dal ci kawam yàlla dogal la nga bëggoon ci moom amoo ko te bu defet lay doon ci yow waaye foofu lañ ci jàngee rek mooy ñaari wax yëpp wér na ndax te wér na mooy xaalima moom ni mu toll ci xam-xam leer moo war a doon ay waxam mooy feer la war a toll ci xam-xam mooy leer la war a leeral ci mbir bi loolu donc moo doon ay waxam tamit nag ngir ba ma xam-xam la kon d'accord nangul loolu lu xel nangu la Lat Joor nag kon day bind beneen leetar yónnee ko sëriñ bi ngir sëriñ bi ñëw keroog bi leetar bi accès sëriñ bi da ko xamal ne ko man ka duma mën a ñëw duma mën a ñëw daal ke tontu na ko borom xam-xam bu jóg borom xam-xamu diine bu jóg taxaw ci kër buur ci jóg wuti buur wala mu xaar taxaw ci kër buur di ko xaar dafa mel ni weñ wu tong ci kaw demi àll bi lettre bi eggee foofu balaa lettre bi egg dafa fi indi tuut benn leeral ñii def ay demande ci président te ay kilifa yi diine ngir seen intérêt bopp képp ak buuri àddina yi mu ministre yeeg yooyu xam ne da nga ci dem ab sëriñ sax di ko ziyaare ji ngir nga gis ko day jafe waaye bu ministre ñëwee wala premier ministre wala ku kenn bokk ci état da koy gis fa saasa kon ba tey ñoo Sëriñ Tuubaa dañoo woote woon ab gis-gis te jamono yooyu cër bi Lat Joor yor ci booba cër bi ko yor bëriwul bi leetar bi agsee xaalima liir ko daan laa ilaaha illallah ah kii de wax na mbir Lat Joor na ko lu mu wax mu nga kii li mu wax doy na wax ndax nee na borom xam-xam bu taxaw ci kër buur dafa mel ni weñ wu dal ci kaw dem àll Lat Joor na ko déet yow kay kii li mu la wax day garaaw ñàngul man kii kay li mu wax la gën a garaaw ndax yow la tuddee weñ man la tuddee la ci des waaw Lat Joor waaw nag waaye man ne ko yow la tuddee weñ yow tane nga waaye man mi tuddee la ci des kii nag jóg jàmbaar loolu dafa jot nag xaalis wax ko la mu ko xaatoon bi suñu borom dogalee Lat Joor bis mu ñëw mu am fu mu gane ji woon moo xaalima ànd ak xaalima sëriñ bi dogal yàlla dogal sëriñ bi yëg ne ñoo fa te fi nekk ak sëriñ bi soriwul sëriñ bi daal di jóg nag xaama yu dem ziyaara ji ko dem ziyaara ji xaalima nag laa wax ndax bu ñu fàtt ne yenn ci téere yi ci wàllu gëstu xam-xam am na ci diggante boo xam ne sëñ bi jàngee na ko ca moom te kenn ko la xamal wenn araf ci alxuraan wala ci xam-xam war nga koo kaweel foofu fekk war nga koo wormaal war nga koo darajaal keroog bi sëriñ bi egsee nuyoo ne xaalima nag yaa ma yëkkati ngir Lat Joor teel a xam ne taxul sëñ bi jóg xam ko ne ko yaa ma yëkkati Lat Joor daal di gisee xaali ne ko ne li sax occasion la ci sama ca loola
ndax ba Ibrahima Kodou Diop jébbaloo la mu doon woon ci moom lépp ca xare bañ jàppate woon ak xare Samba Sadio ci Ahmadou Seexu la mu doon woon ca xare ba lépp donoo ko ca dog ko bàyyiloo woon te yow sa bopp nee nga woon Ahmadou Seexu dafa wotawul ak lubbi wo moo dafa wotawul ak yonent moo tax biñ ko rayee lekk alalam dagan nangu ay ña ca bokkoon ci ñoom tamit def leen ay jaam dagan na mu firi loola kon su dikkee fii dañ koo laaj dañ ko waaw loolu de occasion la dañ ko laaj sëriñ bi mu dikkee dafa toog xaw leen a dànd tuut am ñu mu àndal xaalima daal koy mel lu ko xaw a jege tuuti daal di koy posé question bi ne ko daal ñun daal dañoo mës a dañoo mës a gis ne Ibrahima Kodou bi mu jébbaloo la mu jëlee woon ca xare ba bi mu jébbaloo ci yow da nga ne ko bàyyi ko ndax loola ñooñ duñ ay jaam te lekk ca benn dërëm daa araam te ñun ñëpp ñu déggoo ne Ahmadou Seexu da doon woote ak yonent moo taxoon ñoom dal ci kaw ba rey ko kon def leen ay jaam dagan na lekk seen alal dagan na bi waxee ba eggal sëriñ bi ne tekk tontu ko ab diir ne ko day ba xam da ngaa wax ngir ma tontu la wala da ngay wax rek xaalis mu ne ko déet damaa wax kay ngir ma tontu la sëñ bi ne ko waaye jox nga ma ci diggal sëñ Tuubaa waaye jox nga ma ci diggal ngir ma tontu la mu ne ko waaw mu ne ko jox nga ma ko yaay ne ma tontu la mu ne ko waaw tontu ma moo tax sëriñ bi kenn du moom sëñ Tuubaa ci waruma bu doon Abdoulaye Ndiaye mii moom la mu njëkk def mooy bala ngaa daane mu këf sa kaw dinal demul noonu tàkk sa kaw waaye xooli sëriñ bi ak teggin ya ak la ma xam ak fa mu toll ci suñu borom sëriñ bi ne ko lan moo leen xamal ne Ahmadou Seexu daa wootoon ak yonent bala la ngeen jëlee ca moom ngeen war ko mën a lekk wala nga jàppee ci ñoom ay jàmm Ahmadou Seexu ma dafa jekk-jekk ngeen dal ci kawam di yéen ray ni bu métti mu jàkkaarloo yéen jëflante ak yéen ba sonn suñ ba dogal ngeen gañe ko kan moo leen waxoon ne Ahmadou Seexu daa wootoon ak yonent xaalis ba ne teg ko si ak mu ne ko xanaa waa Kajoor xanaa waa Jolof sëriñ bi ne ko déet waa Jolof ñoom dañoo jekki-jekki rek gis jafe-jafe am gis xeex am ñu ñëw dal seen ci kaw seen dal ci kaw askanu wa àndoon ak Ahmadou Seexu rey leen bañu jeex tàkk ñooñu kon duñu ay seede ndax ñu ngi ñu xew xaalis ma ne ko déedéet waa Kajoor sax ñoo ko wax sëñ bi ne ko waa Kajoor ñoom mën nañu am pas-pasu nangu la Ahmadou Seexu yor am pas-pasu lekk xaalisam lekk ak njaboot lekk alali njabootam jàpp ak njabootam indi def leen ay jàmm doon ay noonam am noonu nu muy doonee seede ci nit kon Kajoor motuñu si ay seede ci Ahmadou Seexu ab yonent la woon xaalis ma jaxatu ne daal sëgg nag téye bopp bi daal di cey doom daal di wax loolu Sëñ Tuubaa ne ko doom yow daal say baay xamal nan la nga war a xam nga xam ko wëlbati ko rek jubbanti leen dëkkee di leen jubbanti ba di leen xamal loo xam xamuñu ko te sab xam-xam la seen borom gën a nangu daal ne ko maa ngi lay ñaanal fan gudd rafetal loolu nag xaw a naqari tuuti Lat Joor bi loolu amaatee tamit bi loolu amaatee ba Lat Joor incité waat ci nag ne kii daal foog ma jëfante moom xaalis ma ne ko defal ndànk kii tee nga ko fay bàyyi bis boobu daal ci kawam de doom ndam te boo amee ndam tamit du la jik Lat Joor daal ne dañ téye bopp bi ab diir daal ne ko wax nga dëgg de
daan ne ko ndax tool boo dem fekk fa ab jett mbeer mooy ab janj boo xam du sax ñax du sax ñax du sax gàncax du sax dara waaye borom tool bi su bëggee bay lu baax da ko fay déeg mooy da ko fay wër heure bii kay da koy wër bàyyi ko bañ ko ji bañ ko laal daana kon bayoo ñu def ko noonu rek bi loolu amee kon lañ ca jàngee mooy xoolal sëriñ bi ak buuri àddina yi nañ meloon ak ñoom ci xam-xam xam naa ni 22 heures la mu jot kon jotaay bi xam ne kii dënk rek Lat Joor bi suñu borom dogalee mu commencé am ay jafe-jafe nag commencé am ay jafe-jafe Kajoor ba mbir metti ci lool ci moom loolu nag la ma ci bëgg a leeral mooy xalaat waa ju baax nga xalaat daal ci kawam doomu erreur la ndax xalaat képp ne kii daa jëflante ak moom kooku rek erreur la Lat Joor xalaat gi mu doon xalaat ngir jàppante Sëriñ Tuubaa képp moo yàq ay mbiram bañ ca at moom daanaka la ak nguuram commencé wàññeeku ba mu jógee fii daw dem Saloum nekk fa waaye suuf sa xat lool ci moom ngir la fa ànd ak moom néew lool te ci biir loolu tamit rakkam boo xam ni doomu baayam la bi affaire méttee dafa xabal Lat Joor ne ko nan dellu Kajoor Lat Joor ne ko dellu moom Lat Joor diisoo ak ñi mu àndal ne leen dellu du ma nekk heure bii mooy mu laa de mer daal fépp ne day dellu si Kajoor ba muy dikkee nag dafa am ñu mu àndale day ànd ak mbooloo mu bari ñibbi seet ñoom Kajoor bi mu dikkee nag daal di lëkkaloog tubaab bi nag fasante moom kóllëre daal di bokk ak ñoom pas-pas kon Lat Joor day am jafe-jafe ñëw benn Lat Joor day ba foofa xat ci moom suñu borom dogal mu ñibbi si bi mu dikkee fekk kee doon ab taalibeem di ab dongam tey mu doon yor nguur gu diis gu rëy gu am doole suuf si xat lool ci moom mu xalaat a takk jàkkaarloog ñoom xalaat ndax bu takkee ñu jàkkaarloog ñoom daal du am ndam mu daal di jaaxal ci bopp lool xel mi may ko nag ne ko tegaa dem Sëriñ Tuubaa mu daal dikkal Sëriñ Tuubaa kon rafetal li ma wax ne Sëriñ Tuubaa sunu borom dafa dogal musta lore musta lore musta jëw du yàq derop kenn du nettali kenn ndax Lat Joor cër bi mu am su dee ba war a diisoo ak Sëriñ Tuubaa la tax mu def ko mais dafa xalaat ne ah kenn dong laa xalaat ne mën naa diisoo moom muy Sëriñ Tuubaa ndax kurut moom soo ko waxee sa secret mën naa siiw te sonn naa kenn mu dikkee Sëriñ Tuubaa ba waxtaan ak moom Sëriñ Tuubaa dane ko addina de dafa doy war addina dafa doy war lool te métti lool li gën a métti ci addina nag addina war la ginnaaw te fi mu toll addina la war ginnaaw na ko nan nga war a def mooy yow it nga war ko ginnaaw wanaale ginnaaw alal ji nga doon ne woon ci moom ji mu la joxoon moom addina muy jaam yeeg alal yeeg fas yeeg nag yeeg jur gi na nga doon nante moom nga bàyyi ko na nga doon ci lépp na nga ko bàyyi te doon jaamu suñu borom bu wér te di ko kennal tey jaamu yàlla te tuub mboolem loo weesu woon te tuub nga wér ci yow te mboolem ko àndoon na yow tudd ab jaam nga yeewi ko mu dem nga des fii ci man ci dégg Sëriñ Tuubaa amee defaree waaye Lat Joor jikkoy buur jës ci moom rek mu ne ko daal addina daal ni ma ci meloon daal xëy war ko woon ginnaaw ci saasi daal moom daal dana dis ci man daal jékki-jékki daal yàlla bàyyi addina rek mu dem loolu moom day mujj dana dis ci man dana metti waaye daal da nga xam ne dénk naa la sama bopp te bëggoon tamit nga dénk ma ay bayit yu may tuubee ak bayiti ñaan te rek nag nga ñaanam rek nag bàyyi ma rek ma dox ndax tamit àdduna daal mënu ma koo jékki-jékki war ko ginnaaw daal ñii daal fokk ma jëflante ak ñoom Sëriñ Tuubaa daawul yorante ak kenn heure ku dikk lu baax da ngay xool la suñu borom digal mu digal na ko daal cee toog noppal soo defee alxayri soo defee mu toog na ko Sëriñ Tuubaa daal di génn ci am mbindum boppam loo xam ne moo ko woyee ci ay bayit yi ay tuub ak bayit yu di tawsul suñu borom ak di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam koy jox ne ko daal na nga ko gànnaayoo di ko saxaw di ko def. ñu jeexal gi jotaay bi ndax 22 heures jot na
Lat Joor ca loolu noonu la samp ba si ak mu dajale woon ab kuréel bu xaw a dëgër ba jàpp ne war naa mën a jàkkaarloo tubaab bi ca wax na ne ca xare boobu ca la wujjee boromam ca la faatu wax na ne ma faatoo ca bor yi guy goo xam ne dañ ko daan tuddee guy deqale daan ko wax am ñoo xam ne ab dégg la woon waro ya bari na ci lool am na ñoo xam tamit ne foofu lañ ko suul waaye daal noonu rek la mujj demee kon ab buur ak seexum rab bi nan la war a jëfandikoo doxe ba xam nit ki ci boppam dafa war a jël léppam teg ko ci bu loxo buur yi mooy jël buuri addina yi mooy ku mel ni Macky Sall mën naa wax ni Macky Sall ndax jamono ji mooy buur bi gën a rëy ci Sénégal ci buuru addina def ko daanaka muy seenub sëriñ xam ne yow da ngay jébbalu ci sëñ bi sëñ bi jébbalu ci Macky ñu wuute ak sëñ Tuubaa gis-gis la woon ak xam-xam ndax Sëriñ Tuubaa daana gisoo na mu jëflanteeg Lat Joor amul lenn lu ñaaw lu jóge ci moom dem ca moom amul lenn lu mu mébét ci moom ci lu ñaaw ba Lat Joor moom demee ba jaaxle ci boppam ci sëriñ bi la dellusiwaat noonu la kilifa yi def loolu lay kilifa diine di def mooy téye sa njulli te muy dëgg ba mu wér kéng nga toog ci rek doy loo suñ boroom buur àddina bu ñëw nag sañ ko koo soññ ci suñ borom su jëfee alxir mu jëf alxayr kon loolu rek mooy secret bi kon ñu xamee ko noonu di xam ne sëñ bi buur bu mas na ñëw ci moom sembal na la buur siin ku ma doo fet Juuf xam naa ne bu ko taab mayee day am bis yoo xam ne indi diggante buur siin ak ñeneen ak ñeneen waaye rek ñun fii tollu jamono ji muy nit yi diine ñëpp da wuti buuri àddina yi jamono jooju Sëñ Tuubaa moo dafa waroon ginnaaw buuri àddina yi da wuti ko am na benn rakk Lat Joor boo xam ni ku doon war la ci ay daan yóbbante Sëñ Tuubaa kàddu yu ñaaw kàddu yu juum danoon ko bari woon mbooloo ak jur waaye Sëñ Basiru Mbàkke nettali ne wax na ne jëmu jooj de dem nañ ba gis ko ci kër buntu kër Mbàkke mu yalwaan bu lekk dem nañ ba gis ko ci kër buntu Mbàkke kër buntu Mbàkke yi mu fay taxaw di wut lu mu lekk kon jege buur bari njariñ am na keneen koo xam ni kilifa la ci ñi daan àtteel Lat Joor mooy doon na daana yóbbante sëñ bi ay kàddu yu juubu waaye wax na ne moom Sëñ Tuubaa dox na bis ba romb ko ci benn teen muy jukkil ay xaram ñuy naan fa mu taxaw mais ay xar ba nga ko wër mu def waru ko te yor na ci ay jaam lu bari lool ak mbooloo wax na bi mu séeré Sëñ Tuubaa dafa takk goj bi daw kar Sëñ Tuubaa jox ko loxo tuubal ko wax na ne foofu la joxe boppam Sëñ Tuubaa loolu moo doon jotaayu tay bi ñu ngi leen di jéggalu te di leen di siyaara baax a baax tey feetlu seen kóllëre su diggante ak yéen sëñ Baye Dokim Baye Njambe Baye Mukabaro Baye Moussa sëñ Motla Dia sëñ Xaadim Bisri sëñ Maxtaar sëñ Daawda sëñ Ibrahima Xalil soxna Fatou Diouf soxna Fatou Kekke soxna Fatou ko ñëpp rek ñu ngi leen nuyu den siyaara tey rafet njort tey bëgg baax ci nii daara ji doxee doo xam ne am na lu gën lii waxtaane ko waaye nag saa su ne rek ñu xool sëñ bi nam doon dundee ñu waxtaane loola ngir danañu dimbali ci seen jamono ji nekk ngir kat pas-pas moom mooy li gën ci ab jullit pas-pas ku ko am rek nopp la ko pas-pas la ko joxe mooy gëm suñu borom te muy dëgg kenn la ko te muy dëgg di ko wéttali ko te muy dëgg waaye nag jox sa bopp suñu yaakaar gi si xam Ahmadou Bamba Xaadim Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ci barkeb liggéeyam bu mag bi suñu borom wàcc jàmm ci réew mi wàcc ko ci xel yi xol yi barkeb suñu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh